bandira fulɓe to mbaɗon wonde kara e nder falde he mi salmini on haalta e mondo ko Abbas Malal Abbas Dia e Ndendowri TV e wondude ballal Ibrahima Kane katan leñol gorko mo Agnam Yerayaɓe. Oɗo film mo jogorɗen darde o en daari hono ko sabu ko docteur Aliou Ba hono oɗo gonɗo to e Wourossogui jogui toon clinique muɗum ene safra taw kadi o safrirta ko leɗɗe ɓaleɓe wona tan leɗɗe ɓaleɓe ne waɗe butel ne yonke so daari oɗo suka debbo ko jogori ƴettude fawde e junggo oɗo yummiraɗo ko ƴewde tension muɗum holno wayi ɓe jangga ƴiƴam muɗum ɓe jangga fo ɓe ganda oɗon neɗɗo holko wondi ɓe mbawa ƴewde leɗɗe jaado e ƴiƴam makko ɓe totta ɗum wona tan mana leɗɗe waɗe butel ene yonke ko mbaɗata ko hunde nde ganduɗa ene yaade tigui e gandal saabu on jii bureau ko consultation winda ɗon ko docteur plein wona doctorel no kewɗen wiide ni ko docteur omo jogui gandal so tawi kadi o ƴeewi o tawi kadi ko gonduɗa ko wona leɗɗe ɓaleje ɗe mbawata safrudema omo jogui leɗɗe mabɓe ganduɗa taw ko leɗɗe doctereɓe o nawma e hôpital uji he o wawa mana ganduɗa hoore maɗa rewdema hono mbirten ni waddema suivre ha keeɓa jaam saabu kanko Aliou Ba wona Ndendowri TV ene mantamo ko golle mo ko mantimo omo jogui ni yewtere e RTS radio Matam ɗum noon en mbaɗini yewtere e makko e Pulaar mbiɗen noon renduɓe peccata saabu bandiraɓe men woɓɓeɓe kañumen ene jiiɗi andude holko haalata ko saabu ene gaara e makko ɗum noon mbaɗɗen oɗo film meɗen hen seeɗa ɗemgal mana ganduɗa hoore maɗa français hono tubankore kadi memen hen kadi ɗemgal men mana ganduɗa hoore maɗa hono biyetengal ɗemgal olof yimɓeɓe foof mbawa mana rendude hen ɗum noon bandiraɓe so tawi mana ganduɗa hoore maɗa on jii oɗo film heɓama ko grâce à Amadou Aliou Sy RTS radio Matam min ɗaldo on e docteur Ba. Bon mbokk yi comme ni ngeen ko xamee cabinet docteur Ba am na benn bu nekk Dakar waaye am na benn bu nekk fii ci Wourossogui fii nag ci Wourossogui lañ nekk cabinet docteur Ba Wourossogui dafa am comme bu Dakar pharmacie am secrétariat am salle d'attente am bureau de consultation. Bon fii ma nekk nii mooy bureau de consultation bi ñu ngi recevoir bu baax ay malade cabinet bi dafa nekk ci en face Sénélec Wourossogui juste en face hôtel Sogui hôtel bu mag bi ñu ngi sant yàlla nag fii différentes maladies yi ñuy traité xaw na sakkan tuuti waaye donte ne du maladie yëpp la ñuy faj mais ñu ngi faj fii hépatite B ñu ngi faj drépanocytose ñu ngi faj maladie gastro-génitale yu mel ni ay hémorroïdes ak estomac ak ñu mel ni feebaru ngannaay yi yu mel ni cër yi nga xam ni jigéen ak góor maladie sexuelle donc feebar yi faj fii macha allah ak diabète yi ak asthme yi yëpp ñu ngi koy traité ci kattan yàlla ak garab yu wóor garab yu baax suñu garab ñun am na yoo xam ne yu jógee extérieur am na yoo xam ne fii ci plante Sénégal la mais yëpp dañ ko surveiller def ko ci pharmacie bi ci anam bu gën a aaru bu gën a rafet traitement yi recevoir yi ñu fay fii comme ni ma leen ko waxee macha allah képp kuy ñëw doo ndékki cabinet docteur Ba sooy ñëw doo ndékki parce que dañu war a xool constance yi maanaam seet sa deret seet tension fu mu toll seet sa mouvement cardiaque fu mu toll ñu mun a dugg ak yow ci paj mi secrétariat mooy toppatoo loolu képp ku ñëw doo ndékki dangay ñëw ñu jël loolu seet ba pare ñu soog a dugg ci consultation bi pharmacie bi bépp feebar bu ñu tudd garabam a ngi fii ñun du ñu wax feebar nangam fekk garab bi nekku fii déedéet lépp lu ñu wax fii comme maladie rek garabam a ngi fii ci kattan yàlla et garab yu efficace la aussi yu aaru la bu ko defee ngeen xamee ko noonu comme cabinet yi mot na 3 am na bu nekk Mbour am na bu nekk Dakar am na bu nekk Wourossogui waa Wourossogui dootul déplacé dem ba Dakar waa Dakar aussi bu ñu fi ñëwee soxlul ñu xaar ba dellu Dakar day ñëw fii faju ci Wourossogui waa Wourossogui tam bu ñu demee Dakar dañu dem ci cabinet cabinet docteur Ba est doté d'un personnel compétent ci kattan yooyu lépp ñu def ci service population bi. Drépanocytose wax naa ko hépatite B wax naa ko ndoxum siti comme feebaru dermatose ak cëru gannaaw yi mooy perte blanche yi wala ñi nga xam ni seen saw dafay gaaw balaa nga jóg mu wàll sa tànk wala ñi nga xam ni seen saw lu génni loolu dañ koy traité infection yi feebaru jigéen yi nga xam ni day fatt seen trompe yi seen i nen jurukaay yi yooyu yëpp ñu koy traité ñi nga xam ne dañu am trompe bouchée yooyu yëpp dañ koy traité alors feebar yi nga xam ne aussi ci wàllu deret
ñi manqué deret yi wala ñi nga xam ne aussi dañu seen deret day ñëw ci wàllu régal dafay bari ba ëpp wala dafay absenté dafay yéex a ñëw wala du ñëw sax yooyu yëpp ñu ngi koy traité ci kattan yàlla ak ñi nga xam ni dañoo am faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ni dañu néew doole wala seen doole sax daanaka demul noonu wala du ñu am doom ngir seen doom du wóor loolu yëpp ñu ngi koy traité incha allah ci kattan wàllu jur ñi nga xam ni amul doom yëpp ñu ngi koy traité ci kattan yàlla donte ne am na ay feebar yoo xam ni du ñu traité mais yii ma tudd moom képp ku fi ñëw incha allah ñu ngi ci def lu moom ci kattan yàlla. Bon, vous êtes ici avec le cabinet Dr Ba. Bon, c'est un cabinet de médecine traditionnelle restructuré qui reçoit beaucoup de monde d'ailleurs. C'est un cabinet qui est réputé et qui a une grande réputation. Il y a un à Dakar, une représentation ici à Ourossogui. Ici, nous sommes à Ourossogui en face de l'hôtel Souli, en face de la Sénélec. C'est dans la région de Matam. Bon, le cabinet Dr Ba, c'est un cabinet médecine traditionnelle restructuré, doté d'un personnel très compétent. Vous savez, actuellement, le monde de médecine, il faut un peu de recherche. Alors nous, à notre côté, nous travaillons sur le système immunitaire. D'abord pour la défense de l'organisme, c'est ce qui est plus important. Vous savez que l'individu, avec tous ces symptômes, généralement, il faut voir le système immunitaire s'il est acquis ou il est déficitaire. Quand le système immunitaire est acquis, alors vous savez que là, on peut procéder à de bons soins et l'individu pourra être soulagé. Donc nous traitons sur le genre d'hépatite B, les drépanocytoses, nous traitons les maladies gastro-génitales, les infections, les pertes blanches, et en l'occurrence les défaillances physiques sexuelles. Et les hémorroïdes, les maladies gastriques, comme je l'ai déjà dit, les asthmatiques, les diabétiques, tous ces genres de maladies sont traités ici à notre niveau, avec de très bons médicaments, des médicaments traditionnels, c'est des plantes, et qui sont très surveillés. Nous faisons le diagnostic d'abord. Ici, les constances sont reçues au secrétariat. Le malade doit se présenter à jeun pour qu'on puisse prendre la tension, prendre les TG et en même temps prendre aussi le rythme cardiaque dans toutes les constances avant de procéder à la consultation. Alors, les différentes maladies, comme vous le dites, nous traitons les hépatites B, les maladies gastriques, les maladies génitaux, les pertes blanches, les défaillances physiques sexuelles, etc. Et comme l'ulcère, les asthmatiques, les diabétiques. Bon, en dessus de tout cela, nous avons quand même une performance. Nous avons une pharmacie, nous avons un secrétariat, nous avons un bureau de consultation. Et le cabinet est très bien fréquenté. Alors tous ceux qui veulent se traiter à ce sujet peuvent nous joindre au numéro de téléphone 77 420 62 17. 77 420 62 17, c'est mon numéro propre. Il y a aussi le 788 25. Le 728 85. Achat, ton numéro 728 85. 783 28, c'est le secrétariat aussi, vous pouvez les joindre ce numéro 783 28. Voilà, donc pour ce qui concerne le cabinet Dr Ba, nous sommes à votre disposition. Alors, notre souci, c'est votre santé. Alors, fii mooy cabinet docteur Aliou Ba fii ñu ñoo nekk ci pharmacie bi maa ngi tudd Mansour Ba maa kii Ousmane Ba léegi garab yi nga xamante ne moom la docteur wax ni mooy faj feebar yi garab yi fii la nekk ñun ñooy joxe garab yi léegi garab yi nga xamante ne moom la malade yi di soxla maanaam ku nekk ak sa jàngoro bi nga xamante ne moom nga amee boo ñëwee bi ñun ñoo la jox garabam léegi ci misaal garab yi nga xamante ne mooy dem ci wàllu ndoxum siti bii garab ndoxum siti bi fii ci garab ndoxum siti bi léegi nag bëri na garab yoo xam ne dañ ko composé kii ngay gis nii du benn kii rek moo fi nekk maanaam benn poudre rek dafa bëri luñ ko composé bëri na trop ku ko gis nii léegi day yaakaar ne benn poudre la rek mun nga jël sax
xool ni ñam ko ne li xàmme naa lii lay wuti ma dem nga wuti ko togg ko te fekk na loolu mun na la gaañ te lii nii dañ ko composé ay garab yu bëri dañ ko composé pour bàyyiloo ci xel ci nit ñi daal. léegi moom garab ndoxum si bi caagal ni nit ki bu ñëwee fii dañ koy jox benn poudre rek. waaleykum salaam dañ lay joxaale ay li nga xamante ne day boole bu fekkee da ngaa amee ay picc dañ lay jox kii nga koy diwoo ci yaram bi wala ay góom daal yooyu yëpp ci la. am na tamit yeneen garab yi nga xamante ne maanaam day jël temps pour ma wax la ko léegi nag kii nii bu fekkee nit ki dafa amee ay saan même ki amee ndoxum siddi sax yenn saa di leen ko boole bii jox ko parce que ndoxum siddi nit dina amee saan fekk di waxu jàpp nga ay saan fekk ndoxum siddi wala tamit nga jàpp ne da nga am ndoxum siddi fekk ay saan dañ siy boole kii. kii nii tamit dañ koy faral di joxe di ko boole ndoxum siddi wala bu fekkee nit ki dafa amee maanaam seere bu fekkee nit ki dafa seere dañ koy jox kii bool moom tamit bëri na luñ ko composé maanaam nit ki bu gisee lii la jàppale benn mbir rek moo fi nekk mais bëri na luñ ko composé. nit ki nga xamante ne moom dafa manqué deret dañ koy jox kii garab bi yoo xam ne dafa anémie dañ koy jox kii moom tamit bëri na luñ ko composé du benn poudre rek moo fi nekk bëri na luñ ko composé nit ki nga xamante ne dafa manqué deret dañ koy jox kii. parce que ki nga xamante ne moom maanaam feebaru jigéen ñi xam naa loolu docteur moo ko mën a xóotal kii tamit ci garabam yi la bokk garab yi ngay gis ci garab yi la bokk jigéen ñi nga xam ne dañu am problème ci seen wàllu sëy ak yooyu kii tamit ci garabu tension yi la bokk nga xamante dafa amee tension bu ñëwee fii bu ko jàmbatee ci biir bu ñëwee rek ci ñoo koy jox garab moom tamit du benn rek ñu ko composé bari na ñu ko composé garab yi ñëwee si. yii nii bokk na ci garab yi nga xamante ne nit ki dafa amee feebaru wala ngóor maanaam feebaru sëy surtout ci góor ñi kii ci garab yooyu la bokk ki nga xamante dafa tële am na ci garab yi ak kii tamit ak kii même si garab yi tamit bëri na damay wax naan garab yi maanaam nit bu ko gisee day jàpp ni kii benn sunguf rek dañ ko boole bëri na liñ ko composé moom ak kii yëpp bëri na liñ ko composé léegi nag am na yeneen yu muy àndal loolu yëpp daanaka dama naan loolu day jël temps waaye yii yëpp am na yu muy àndal du sunguf yi rek lan lay jox loolu kii garabu maanaam nit ki xam dafa amee cabet garabu suukar kii bokk na ci garab yooyu noonu moom it bëri na liñ ko composé kii ki nga xamante ne dafa amee hépatique maanaam kii nii garabam la kii garabam la baax garab nekk na la garab bu baax moom tamit moom it bëri na luñ ko composé garab yi nii bëri na luñ ko composé ki amee hépatique moom bu ñëwee fii rek incha allah am nañ ay garabam.